asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen nuyu baax a baax ku nekk ma jëloon sa wàccuwaay di leen ziar baax a baax ne laa leen Maylan Show dina leen demal incha allah rabbi si marché yi ba tax na noonu laa ko defee si seen émission riiru tabaski tey nag maa ngi fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam ñu daal di dugg si biir ku ne suba la tabaski xam ne ne instant bi ñëpp si marché bi la ñuy daal di yendu pourquoi pas fanaan fi sax parce que ñu suba dañuy toog fi ba guddi ñeneen dañ fiy fanaan ba 7 heures parce que ku nekk yaa ngi say activité dañuy daal jàll si biir marché bi daal di dugg rek ñu àndandoo xoolandoo marché bi nu mu mel ma wax sama caméraman mu daal di may topp ndànk ma daal di dugg si biir. ayca comme ni ma leen ko waxee woon damaa dugg fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam daal di xool li nga xamante ne aussi moom mooy ndugg bi dégg naa nag ñu ngi wax si biir nee nañ kaani salade dafa cher ndax benn boo yëgee dañ lay wax 500 en tomate même chose ma laaj sama yaay tamit ba xam moom tamit la moo tax prix yi daal di yokk noonu nuyu naa la bu baax a baax yaar. na nga def ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la sant ndugg mi moom loolu ñu si wax moo am kaani salade seer na torop temps yële si ginnaaw rek ay kilo 500 600 mais fu mu nekk ni mu ngi si ay kilo 1500 lañ koy jënde 2000 bi julli gi dese ñaari fan dem na 2000 tamaate tamit dafa yomboon julli gi ñëw ñu ngi koy jënde kees gi ay 17000 18000 jaune rouge nag moom kenn waxaalewu ko semaine bee rek dañ ko doon jënd 9000 tey jii ñu ngi ko jënd ay 30000 kees gi carotte amul ñu ngi ko doon jënd 500 démb dem nañ ba carotte 1500 moom daal lu yomba amul lépp cher waaw julli gi. est-ce que tam gisoo aussi si ñi nga xamante ne moom mooy jaaykat yi ñu daal di wàññi li nga xamante ne moom la ñuy jaay parce que clients yi bu ñuy jënd dañ naan marché bi dafa cher parce que dañuy xalaat ne yéen li ngeen jaayee moo cher mais xalaatuñu yéen li leen di jaayee. man si loolu dama leen di leeral toujours gu jot dama naan si ñun du si ñun liñ ko jënde moo cher kon il faut ñu jaay ko noonu ba suñu xaalis du génn daal problème bi foofu la ndax julli bu xësee taxaw rek borom tool yi du ñu wittati sa ñoom la dañ koy aj buñ jaajee ba julli gi gën a jege nag ñu gën ko augmenter prix bi foofu la seere waaw clients yi moom ñëwaguñu bu baax noonu ak niñ daan dugge moom ba nax bëri daal ay benn doomu kaani salade benn doomu tamaate rek noonu simple ka daal waaw dëgg la ndugg mi kenn du ko lekk ba pare dëkk bi metti na man damay jaay mais dama si am yërmande nit buy jënd su ma compté sama seer damay rus ndax xam naa ne metti na torop waaw jaay kay ayca comme ni mu ko waxee nee ndugg bi cher na te ku nekk kuy ñëw si marché ku nekk rek xam na ne ndugg bi cher na ba léegi dañuy daal di doxaat rek daal di fekkaat aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay kaani salade yi nga xam ne ñuy dégg lu benn 500 la gis naa fi kaani salade yu jaune gis naa fi aussi ay kaani salade yu rouge ak vert damay daal di doxantu ndànk daal di ñëw fekk sama yaay daal di toog si table bi li ñuy wax rek nee nañ tomate bi moo nekk nii ak gars yi dañ koy daal utiliser lu bëree bëri yaay booy ma nuyu la bu baax a baax daal di lay bàyyi nga ñëw ñu lay seetaan wax ñu tey ndugg mi ndax nu mu demee noonu. fay naa la ndugg mi dafa lu dul cher métti cher na fi ñu ko jëlee cher na ni ñu koy jaayee métti te ñu ngi toog gisuñu kenn ndax marché si biir marché si biti gisuñu kenn ñu ngi daal di toog di xaar yàlla waaye ndugg mi cher na lool lool. 1000 francs rouge jaune benn 1000 francs ndax ñu ngi jënd kilo kees 30 000 35 000 benn 1000 boo ko compté benn 1000 francs rek la dik des na waaye marché biir marché si biti ku ñëw si buntu bi nga yem kenn duggul ñu ngi toog rek di xaar en tant que mère de famille lépp war yàlla baax na yàlla la ñuy xaar fi ñu toog yàlla na yàlla defal lépp. comme ma ko waxee nee na lépp cher du si ñoom nag si fi nga xamante ne fa lañ koy jëndee la dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi yëngatu si wàllum jënd ak jaay nga daal di def li nga xamante ne moom mooy tawféex rek ba lépp lu ñu bëgg rek daal di koy am si marché bi ni mu gën a yombee du ko defee dund bi daal di gën a mën a neex damay daal di avancé waat dem si kanam nee na ku ne jaay ndugu waxaale aussi li nga xamante ne moom mooy soble ak pomme de terre te ñi koy dagg aussi si liggéey bi la ñu bokk damay daal di dugg si biir xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy dagg pomme de terre bi ak soble si ma daal di xool lànk rek si biir na la ñu toogee. ayca
ñëw naa ba fi nga xamante ne moom mooy daggatu pomiteer yi ak daggatu soble yi ñoom itam si liggéey bi la ñu bokk ndax jigéen ñëpp léegi kenn sonatul ndax ñoom ku si am sa soble ak sa pomiteer bu ñu suba la julli ñeneen ngi si suba si lañ koy indi ñeneen ngi dañ koy indi si guddi gi ñu daal di leen koy dagga ba mu baax man daal di ñëw fekk fi aussi benn waay moo xamante ne loolu lay liggéey mu nuyu ko bu baax a baax bàyyi ko mu nuyu ak ñi ngi seetaan. ok fay naa la sinon bu baax ok man maa ngi tudd Mouhamed Ba maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm parce que li ñu gisee si liggéey bi ne instant fu mu toll nii ñun dañuy liggéey rek kon instant soble moom dafa seer pomme de terre moom dafa seer li ñu bëggoon si tabas bi affaire bi gën a yomb kon bu yombul client yi du mën a ñëw parce que marchandise bu seer kenn du ko mën a jënd saako soble nekk na ay 13000 ak quelque saako pomme de terre 15000 loolu day gën a métti nga bëgg a jënd xar nga bëgg a jënd pomme de terre nga bëgg a jënd soble nga bëgg a sa soxna si seen waa kër daal ku nekk am day gën a métti man loolu laa gis dañu bëgg ni yëpp yombo kon léegi diwlin bi dafa seer encore tamit ah macha allah li ñu koy gisee ni kon nit loo ko gisee rek noonu nga war a àndale moom quoi. yéen ñaata comme soble bi dafa yokku yéen ñaata ngeen di daggee kilo soble wala fu mu nekkoon ba léegi mi ngi fa. ba li ñu nekkoon ba léegi mu ngi fa léegi am nga feet bu ñëwee kilo avant kilo bi 75 la instant ni fu mu toll nii kilo bi day nekkee 100 francs léegi noonu la ñu war a demee quoi léegi ñun juróom la ñu yokk si kilo soble bi am nga 75 la léegi ñun juróom la ñu yokk parce que dañu gis bagage bi yëpp seer quoi loolu moo tax quoi ok merci waay. ayca mu ngi noonu ñoo ko déggandoo nee na ñoom tamit dañoo yokk juróomi dërëm ndax gis nañ léegi lépp a yokku ba tax na ñoom léegi dagg bi 100 francs lañ koy defee dañuy daal dem fekk ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy jaay soble ak pomme de terre si biir marché bi ñu daal di leen jële ji ñoom tam ñu wax ñu pourquoi yokk pomme de terre pourquoi yokk soble metti na jàpp leen si waay. na muy pomme de terre ak soble bi sëñ bi nuyu naa la bu baax. ñuy day fay ñuy sant yàlla baax a baax Bàcc Diouf. tabaski bi mi ngi ñëw gi nga gis client yi di dawee fu nekk ñu ngi yuux fu nekk ne soble bi ak pomme de terre bi dafa cher yéen la ngeen xam si loolu. ah waaw seer na moom ñëpp xam na ne soble ak pomme de terre dafa seer mais comme ñun tamit dañuy jënd di jaayat rek liñ ko mën a amee rek ci fi ñu koy jëlee bu ñëwee tamit force ñu teg ci dara ñëw parce que transport yi tamit lu yombul mais seeraay bi tamit ñun ñuy wax ak yow tamit jaaxal nañu wax dëgg yàlla parce que métti na trop daal dëkk bi métti na souvent da ngay gis nit ñi dañuy bëgg mais tamit yow da ngay am benn xolu yërmande sax ci ñoom mais tamit xam nga ñun jaaykat moom tamit lu mu métti moom bu mu dikkee rek force ñu teg ci pour am ci dara moom tamit loolu mooy problème bi. soble instant yi ñun ñu ngi jaay 9500 pomme de terre bi ñu ngi koy jaayee 15000 te xam nga loolu métti na trop parce que avant fii diggante tabaski bi léegi maanaam avant tabaski bi muy des ay 15 jours yooyu ñu ngi doon jaayee pomme de terre 10 000 francs tey ñu xëy ñu ne la 15000 ñu affaire loolu daf ñu jaaxal trop wax dëgg yàlla jaaxal nañu sax ñun ñu koy jaay te tamit nit ki nga xamante xamul lut fii bu dikkee tey nga waxoon ko lee tey même pas ay 2 semaines wala 1 semaine ay quelque yooyu nga dikk nga bëgg ko wax leneen lu dëppoo rek li nga ko waxoon mais ñoom souvent sax suñu diggante day am réero ndax dañuy jàpp ne ñun ay affaire day kii leen ci bool te fekk affaire du ci ñun dañuy dem di jënd di jaay rek parce que dañuy waxaale dëkk bi dafa metti nit ñi dañu sonn de dañuy waxaale da ngay gis waxaale day bëgg mais wax dëgg yàlla prix yi ñu koy bëgg a jaay ak moom li mu programmé du nekk benn léegi da nga koy wax prix sax mu leeral sa client la mais du gëm li nga ko wax day dem di wëraan marché bi ndax yow li nga ko wax dëgg la wala du dëgg dafa metti dëkk bi moom dafa metti moom affaire yi seer na te ñun mënuñu sax comprendre waal franchement parler saf na waaw ñu lay ok jërëjëf Aïcha ñoo ko déggandoo comme nu mu ko waxee ne dëkk bi dafa cher te des fois nu mu ko waxee noonu la amee ndax dañuy am yërmande si ñi nga xamante ne moom mooy clientèle yi di ñëw di jënd see ku nekk rek da ngay daal di joxe li nga xamante ne moom mooy sa xalaat si loolu damay daal di doxantu nag ndax clientèle yi ñu ngi fi ñi di jënd ñu ngi fi damay daal di dox daal di jox ñi nga xamante ne ñoo fi nekk sama micro ñu daal di may wax ñoom tamit fan la poche yi ndax kii na parce que am na yoo xamante ne nii moom mooy loolu poche il faut mu diis pour nga mën a ñëw marché mais yàlla baax na dañuy ñaan yàlla rek bu baax a baax yàlla ñëpp tabaski si jàmm ak salaam ñu daal di siy génn si jàmm incha allah xam naa bu ñu génnee lépp dina daal di neex damay waxaat sama caméraman rek mu daal di may topp aussi man daal di dem jox si ñi nga xamante ne moom mooy sama clientèle yi nga xamante ne moom mooy ñi nekk si marché bi ñu daal di joxe seen xalaat ayca marché baa ngi nii nee naa boo duggee biir marché képp koo xamante ne nekk na fi rek ku nekk ak li la indi ma fekk fi aussi sama benn grande dame macha allah man daal di koy jox sama micro mu nuyoog ñi koy seetaan daal dañuy wax tey la moo ko yëkkati si marché bi marché bi de moom da ngay ñëw pour say doom ndax sa bopp moom dootoo ko waxati moom mais doo mën a def dara loo laajte dañ ko yokk en 100%
te dañuy wax ne moom nit ku nekk de moom da ngay génn rek sa dépense rek moom nga mën a génne waaye li nga jot a am sax mënoo koo ndugg wax dëgg yàlla moom kenn mënu see sori ndax mu ngi noonu maa ngi wër boobu ba léegi maa ngi door a am daal te aw ma sax li ma bëgg gis nga. te amaana boo bàyyi woon bu guddi sax maa leen ñu ko jaayee 6000. bon bu guddee dañuy naan force di nga ko jënd te amul pexe xam nga li mag mën a muñ xale mënu koo muñ loolu moo ñu sonal nag waaye ñu ngi bëgg a dee moom incha allah waaw yàlla ko yàlla def waaw incha allah merci beaucoup. ayca ñu daal di doxaat ndànk rek daal di génn marché bi nee naa marché bi dafa am ñoo xamante ne ñu ngi fii si biti di jaay daan seen doole ñoom itam man daal di génn rek daal di leen fekk ñoom itam daal di laaj ba xam nan la ñu gisee marché bi ñoom itam ndax si la ñu bokk. mi ngi noonu ñu ngi si marché bi nee naa jigéen dafa jàmbaare tellement que lu mu yor rek bu ñëwee si marché bi bëgg na ay waa këram bekk bëgg borom këram bekk dama fekk aussi sama benn grande dame moom itam mu taxaw si ndugg bi ma laaj ko ba nu mu tudd ak lan nga gisee ndugg bi tey nuyu naa la. Oumy Ndiaye laa tudd waaw ndugg bi daal métti la def marché bi lépp a cher waaw lépp a cher. maa nga fekk ngay ndugg ma dégg 2000 lan moo fi 2000. non kii lay jaayee 2000 kaani salade kilo bi 2000 lay jar waaw. carotte 1500 affaire yi métti na daal torop dara yombul waaye nag yàlla baax na waaw. tabaski daal lañu wax. waaw gis nga ñu féete ko si jàmm incha allah. waaw yàlla fekk amin ñu bokk ko waaw. ayca mu ngi noonu ba léegi nee naa marché baa ngi mel ni sabagu tas ndax gars yi dañuy daal di dawandoo fu nekk di ñëw te du ma yem marché Wakaam dinaa génn léegi demal leen fi nga xamante ne moom mooy marché Tilène lépp loo xamante ne am na fa aussi dineen daal dugg li nga xamante ne moom mooy si biir télévision Jama TV ñi dem. ñun dañoo am fit dugg si calando bi pare di interroger borom calando bi di ko nuyu bu baax a baax wax ko ne que moom itamit si liggéey bi la bokk ndax gis nañ ne boobu ba léegi ñu ngi siy gis seen mbokk bu baax a baax ma daal di ko laaj ba xam ndax li may dégg dëgg la grand nuyu naa la. nuyu naa la. ma ngi fay sama si xam nga maa ngi jëm ba defar kay. liggéey gis na liggéey bi xam nga liggéey suñu liggéey moom xam nga nu muy demee gis na nu muy demee daa doon xat na moom waaw xat na moom feneen wan naa moom Wakaam moom mbabir rek fu dugg xat na moom waaw loolu tax suñu liggéey bu mën a demee noonu problème la. liggéey bi dox na de. waaw gis nañ dox na tuuti ma alhamdulilah sant suñu borom moom. léegi naa ne pour 500 la Wakaam waaye léegi 1000 francs ngeen koy def. de du 1000 francs de non Wakaam fi xamante ne 500 la bu nee ba train 700 la bu nekkee mbakki dafay 700 mamel 700 na bu nekkee waaw non lépp loolu la bu nekkee julli ak ñi nga julli dañuy yemale mbakki dafay 700 la mamel 700 waaw lépp 700 la bu nekkee ay monument ay bureau d'or yëpp 500 la moom waaw ay site asec na si dëkk yëpp lépp la fa def seen la fa demee wax de sant suñu borom sant borom moom ok merci jërëjëf sant si Aïcha mu ngi noonu nee na moom itamit ñoom tam dañuy daan seen doole gis nañ seen bopp ndax man su ma ràññee calando 500 laa doon fay mais léegi 1000 francs la ñuy fay wax leen ci loolu tamit ndax yokku na mi ngi noonu dañuy daal di dugg si aussi si li nga xamante ne moom moo waral coow li yëpp muy xar mi xar mi ku nekk xam na ne yombul te aussi neexul la am ma daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy buntu Wakaam fekk fi ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi jaay xar ma daal di fekk sama benn papa moom tamit ma bàyyi ko mu nuyoo wax ñu xari si ñaata la toll papa nuyu naa la. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu lay fay nuyoo de la ziar xar yi day moom yomb na yombut ndax xar fi mu ne ni jamono yi moom yomb moom mootatul ne ndax xont bi dafa metti ndax ñu ngi wax ne état bi subventionné na waaye ñun gisuñu ko jot mën nañu si jot waaw te xam nga xar te boo saako boo daa jënd 7500 francs léegi mu ngi ci 17000 loo daa jënd 7000 léegi mu ngi ci 15000 dafa metti nga boo ko buggee jëndee yor ko 1 mois 2 mois bugg ko jaay dafa dana xaw doy waar dañuy dawal yërmande rek man de sama xar seerut ndax man fu ma jëndee dara su ma gisee 20000 30000 francs ma jaay ndax fi mu nekk nii man def naa lu ma 3 voyages diggante mois de juin mois de juillet bi def naa fi 3 navettes te benn lu mu néew bu may ñëw dinaa andi 10 xar bu néew ba néew mais yàlla def na daanaka ñetti xar moo ma dese parce que ñi may jaay sama mbokk la man lébu laa fii laa juddoo fii laa màggee waaw am naa xaru 130000 125000 sax jaay naa ko parce que xar bu ma jënd 110000 am na ñoo xam ne 125000 laa leen jaayee te xar yi may gis nii
bii ci gën a cher 230 000 francs laa ko jaayee waaw bii ci gën a cher 230 000 mais ñi ma koy jaay samay jarbaat lañ samay mbokk j'aime pas exagérer xar yi mën nga leen foto nga xool ama ci benn xar fii ku bii fii waxaam ba waxaam dej ki jël xar yu mel ni du ko jaay 250 000 mais ñi may jaay samay mbokk lañ ñii samay jarbaat lañ ñii maa leen jur su ñëwee war ñii sama xaritu benn bakkan lañ su ñëwee fii normalement war naa mën a def lenn loo xam ne bu ëllëgee suñ ko bëggaatee mën a ñëwaat ci man war nga fekkee xar yi fa xar yi am nag waaye mais bëri yoon ndax yow sama sët nga moom ndax sëtu ñàkk na géey moom vraiment beneen yoon daal maa ko def ba incha allah yal na yàlla may ñu teel na gën den yàlla juba liggéey bi tabarkeel seen télé bi fi ngeen bëgg a yegg yàlla ngeen dund ba yegg fa yàlla may yàlla nangul ñu ci cant yu maa Ibrahima boobu sunu mbir it yal na yàlla suñu jaamu yàlla ak suñu mbir yal na ànd ak ngërëmal yàlla ci daj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu yàgg ko taxaw jërëjëf jërëjëf. Aïcha man nag il faut ma tànn fi xar Maada man damay doxantu naa ko xool xar bi gën a baax ma daal di koy tànn man est ce que man duma waxaale bii Maada est ce que duma waxaale bii baax na si man de bii te dégg nga nee na yiy jar na kon man amuma xar daal est ce que dama génn dem xool beneen daral ay ga topp ma ñu daal di dem ndànk rek ma xooliwaat aussi ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di jaay seeni xar man il faut ma am xar ndax su ma amul xar tey moom suba tabaski dañ koy annulé ko ba après demain incha allah Aïcha Mara Aïcha mu ngi noonu defe naa ko doon dégg umpaañ li sa ku nekk rek da nga koy daal di xam tey yaa ngi gis caméraman bi sax émi ndax xamu woon sax nag yaay umpaañ li sa Aïcha mu ngi noonu Lissa Diouf ki may wax toujours ki ngeen dégg toujours may wax si télé bi naa umpaañ li sa mu baax mi ki nga xamante ne ay yéreem si man léppam si man dama koy daal di fekk si atelier liggéeyukaayam tey nag dama koo bett ndax ku xam umpaañ li sa xam ne daa ko gisee nii mais tey dafa nekk en action daal di koy bettee nii rek daal di ko bàyyi mu nuyu ak téléspectateur yi ñuy seetaan umpaañ li sa nuyu naa la fay naa la may maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah ñu ngi si kawam. maa ñëw yaa ngi dem. waaw mu ngi avancé waaw. mu ne ko mu ngi wàññeeku. lan ngay wax par rapport ak daaw client yi daaw ak ren lan moo si gën a baax. macha allah dañuy wax daaw instant bi moom dañuy wax ne client yi gën nañu yokku ndax boo gisee ñu sóobu nii si liggéey bi nii dem ba jàpp si ba fiy toog ba benn heure bi client yi ñoo ñëw macha allah moo tax. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom tamit amuñu seen fay ñoom ñoo tax ñuy sonn nii ñoom ñoo tax ñu bàyyi suñu lépp di kërti nii. suba la tabaski ñu daal di ñëw sa atelier fekk la fi lan ngay wax say clientèle ak sa déwénati si ñoom pare gu max moom la ndax incha allah suba bu ñu la tabaski di ngeen daal di gis ki nga xamante ne moom mooy umpaañ li sa si li nga xamante ne moom mooy sama spécial tabaski ma daal di koy bàyyi moom tamit mu daal di remercier ñi nga xamante ne moom mooy ay clientèle am fii si liggéeyukaayam. waaw sama cliente yi maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que aw ma seen fay am nañ si man confiance lool waaw dañuy ñëw bàyyi fi seen tissu modèle sax pour ñu jox la ko problème dañ lay bàyyi pour nga defal leen lépp waaw kon ñooñu aw ma seen fay lu ñu am daal yéen nañ ma ko man lañ wóolu man lañ doyloo loolu moo tax may sonn si ñoom man tam chaque jour aw ma seen fay maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen déwéne tii di baalu ñëpp àq képp ku ma si tooñ maa ngi lay jéggalu lu ma yëg ak lu ma yëgul waaw ndax nit moom day juum nit matul maa ngi leen di jéggalu bu baax bu ma sañoon ñëpp dañuy kontaan. defe naa ne ku jaar si yow rek da ngay daal di kontaan gis ngeen que ni mu mel nii noonu la mel macha allah dafa télé daal li nga xamante ne moom mooy wax moom def lu baax rek la mën dama koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tamit liggéeyam daal di avancé lool mu dem ba boutique bi nekk ay boutique yu bëree bëri si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pareegu ma nag si li nga xamante ne moom mooy xar yi damay daal di jéggi waatali rek daal di fekke ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom xar yi ñu daal di xool ba xam xar yooyu bi gën a ndaw fu mu toll. Aïcha mu ngi noonu ne woon naa damay jéggi daal di xool ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi nekk di jaay xar ma fekk fi aussi benn grand moom itamit mu yor ay xaram di jaay ma bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateurs yi ngi seetaan wax ñu nan nga dundee clients yi ren si tabaski bi. soxna si ñu ngi char di leen char bu wér waaw maanaam xar yi daal ñu ngi si ñun suñu xar yi presque boo xoolee jeex na waaw xar bi gënoon yomb ci xar yi 200 000 la waaw te presque boo xoolee jeex na daal fu mu toll nii am na ñoo xam ne daal dañ ko jënd ba pare di xaar di seen xar yi daal waaw. ñun sant nañ waaw mu ngi jeex na alhamdulilah quoi. man maa ngi bëggoon xaru 75 000 nga dem a jeex. waaw xaru 75 000 moom fu mu toll nii moom xanaa nga dem ci pël yi rek xanaa nga dem ci pël yi dem fële nu ñu koy waxatee sax
dem ci sama waa ji loolu demee ci pëli daal xam naa ne xaru 75000 di ngeen ko fa am quoi. waaw xanaa di leen santaat di leen gërëm rek. waaw jàppal nañ ci bu baax a baax. waaw jàppal nañ ci bu baax. waaw sant nañ leen gërëm nañ leen. waaw parce que ñoom daal bu ñu ñëwee daal waaw xam nañ daal parce que dund bi dafa cher. xar yi saako ngooñ 5000 saako ripaas 12000 waaw noonu la demee dafa métti trop soxna si waaw la ñuy taxale nii rek mais métti na trop waay jaajëf. Aïcha mu ngi noonu dégg ngeen ko moom nee na xaram bi si gën a yomb à 200000 la doon jar man xam naa ne man nga pareegu ma sax pour am xar man bii daa doon bëgg mais bii léeg-léeg am na borom ba borom daal dina koy daka fi daal di bàyyi mais est-ce que dama ko àbb borom maanaam xam ne damay mëkk de kañ daw dem feneen gaa balaa ma may engagé te war bu boobaa tabaski bi du xaw a neex si man ndax bëgg naa lekk aussi si ndawal yi macha allah ay ka damay daal di waxaat sama caméraman mu daal di may topp rek ma daal di jàddaal koñ demaat fekk waat ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay xar xëy na sama ndox bu bëree dinaa dem fekk ñi nga xamante dañuy jaay ay xar 75000 mbaa 80 sax man instant bi looloo nekk sama poche. ayca mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon dama daal di duggaat feneen fii ni ñu koy woowee sax fàtte naa chantier Pamba Dieng maa ngi fi chantier bi di fekk fi aussi sama benn mbokk sama yaay nekk jaam si moom ma fekk fu muy daal di yor li nga xamante ne moom mooy ay xar ma bàyyi ko mu daal di ñëw téléspectateurs yi seetaan daal dañuy wax ren nan la gisee li nga xamante ne moom mooy njaay mi. waaw ok donc ginnaaw bu ñu nuyoo waa Ouakam yëpp bon di dellu sant yàlla bu baax a baax di wax alhamdulilah rabbil alamin c'est vrai que ren moom affaire métti na waaw franchement musuma gis opération bu mel nii mosuma ko gis opération boo xamante ne da ngay pare yow doo xam sax yow exactement ndax am nga wala amuloo comprendre nga donc heure bi doon na fekk ngay xaw a lijjanti ko sa boppam mais nii may waxee yow nii mun ñu la wax ne la nii la demal ne parce que repas bi dafa cher ngooñ bi dafa cher donc vraiment opération bu méttee métti mooy bii ren moom vraiment opération métti moo am bu métti. waaw ni ñëw nañ mais ni ñu doon ñëwee sax baaxul parce que da ngay ñëw nit ñoo jox la 50 keneen ñoo jox la kii 30 di ko def noonu pendant 1 mois pendant 2 mois ba mu mat te yow la arrangé wu la yow li la arrangé woon mooy nga am ko dawul uti jiwaat ñëwaat donc vraiment dafa métti te bu àll bi xar yi dafa cher da doon yéeg ba ci kaw jaaykat da ngay dem si àll bi jaaykat teg ni xar yi dem toog fee na ataaya nga ne bii ñaata la ñu ne la bii mënul jar lii donc mu métti vraiment métti boo xamante ne bon di ñaan yàlla vraiment bii jàlla comprendre nga donc dañuy sant yàlla d'abord donc di ñaan yàlla bii jàlla peut-être yii di ñëw mooy daax incha allah. tey su ma la laajee xar yi nekk fii bi si gën a ndaw ñaata lay jar loo may wax. waaw man samay xar bis gënoon ndaw 150 la 150 la bis gënoon ndaw la moo nekk nii bu noir bi am tache bu noir bi si ginnaaw nii bii moo si waaw bu ndaw bii waaw moom moo si boobu moo si gënoon ndaw waaw boobu moom moo si gënoon ndaw donc. voilà donc après mooy loolu donc xar bi si gën a mag bi ñu jaay peut-être mooy 375 la te boobu yooyu new ñëpp quoi dem nañ waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax vraiment